Assalamu alaikum, chers entrepreneurs, assalamu alaikum, chers téléspectateurs. Tay ma ngi keur Moussa am na fekk fi ciolu metti metti ci digënté auto yi nga xamantene ñom ñoo wara dugg ci dëkk bi ak bërb bi nga xamantene actuellement dafa yaqku bu auto mënatu la jaar fi tay ñu yewu subatel fat li nga xamantene moy yoon bi ba ben auto bu ndaw mënatu la dugg parce que liko waral moy yoon bi yaqku na dañuy taxaw tém ciow ko ben yoon mu daldi jeex bu ko défé yoon bi daldi rafet ba nit ñi mën fi am accès mëna dugg dem ci bi dëkk bi damay talal kenn sama micro ci sama natango assalamu alaykum kilifa ji waaw ñu lay ñu ni ñepp di ziaré ñepp di ball ñepp ak di ball ñepp ak waaw tay tay ji mbokki keur Moussa yépp ñoo dajé ci talib yi tay li lañuy yéwo moy ay jafé jafé ci walu dem ak dik rek motax ñu xey am jafé jafé bi kon nak mbokk yi fi dekk transporteur la moy keur Moussa an ay camion sufu ay sufuri camion rek ñoo fi dekk bi nak ñu nangu nañu pour ku ñu jappalé waye nangu nañu duggal suñu contribution ci dekk bi pour ñu défar yoon yi nit ñi mëna dem mëna ñëw parce que ku ne xam na ne bu neet joté ci ab électrique buñu ko dimbali wul défar ko kenn dutul dem kenn dutul ñëw auto mënul ta dem sérette mënul ta dem tank mënul ta dem kenn mënul dem su bo xeyé bo duggul ci camion yi mëno gënte dëkk bi camion yi lu ne lañ fi daj té lolu jafé jafé mënu ko gëna reuy clando yi bu féké da nga joggé tante ba bëgg dugg ci dëkk bi bo fayul 5000 duñu duggal ci dëkk bi suñu sérette yi dem tool ben mënul traverse lolu jafé jafé la kon déjà li ñu gëna bëgg moy képp ko xamné mën na duggal ci loxam pour ñu défar tali bi nañu jappalé ñu pour ñu défar raram muy monsieur le maire Tierno Diagne ñu ko ci wo nu mu gëna gawé na réagir pour ñeu duggal loxam pour ñu mëna défar dëkk bi ben Tierno Diagne ñu né li dafa yagg mom defagu ci dara loolu mo am wala loolu am waaw waaw duggalagul fi loxam defu ci dara wax deug yalla gisaguñu ko quoi depuis lor ci nawet ak légui gisuñu ko parce que digënté fi ba keur Moussa ba tantou bab ba ngay gël dugama deug dekk bi yaq way bi jegg na taw amuñu ci ben pexé nak ñu ko ci wo nu mu gëna gawé na ñew réagir bokku ci liggéey bi ñu da and défar dekk bi mais tay nuñu leen féké day melni dawo leen ci dara tay bu su dé bu jor sa da ngay ni dé tay ji parce que dama déggé ciolé mu ngi am ay gendarmerie ciola gi bari lan la moro lo wa mais xam nga lu ci mëna xew moy ñun dekk bi rek lañu am amuñu lu dekk bi képp ko xamanteni yaangi yéwo ci dekk bi moy jafé jafé dong motax nga bëgg xar sa tank tubay pour ñu défar yoon parce que bu dem dik dé am kenn ku ne mëna doxi ci soxla ñun amuñu benen problème pour kenn amuñu problème kenn dem ak dik rek nañu dem nañu ñëw yoon bi mëna bax ñu mëna dem doxi suñu ay soxla ñun lool rek moy gisoni xey suba tel bari yoon bi risque la tay ji lu ne mëna la ci fekk waaw loolu dëgg la mais doomu adama bu démé ba amul pexé pexé bu mu jëkka jot rek day yaakaar ni moy solution ndax dañu amul pexé bu ñu amul benen pexé dañ koy def waaw am nga yaakaar tay ji musafaraw leg leg wala soit da nga yaakaar day gëna sofé day gëna tang wala wa tay ji dal jël nañu bép mesure tak ko ci ni même ku mëna ñëw sax di nga ñu fekk ñu def le tout pour jima défar tali kon suba déggé sa wa dal moy tay du ngeen fi juk non tay fi lañuy yenn lool baawur ni wa ñun ñu ngi fi rek ku ñëw fekkun fi waaw ba du am ay fitna di ko fi xex am ay ciol wa mais ñun mom paré wuñu pour xex liñu paré dal pour boy défar suñu dëkk d'accord dañu paré pour défar suñu dëkk rek mais suñu dëkk la ñu défar abdou bo wax paré wuñu pour xex yoon bi paré nañu non xex du solution ñun liñu am problème moy non ba dem mayma yoon bi jaral nañu pour xex gisa yoon bi tay ji jaral nañu lu ne ndax dañu sonu dañu tayi ta suñu maire bobu nonu ngay wax nonu maire bi mom jarul ben matuway fi ndax maire bi ci bopam yoonu nakari wi tax na bu doj amé duñu jalé ci li jenti wul ndax dom ci duna fi bañu war ko ngenté faalé wuñu konté wuñu ñun boñu gisé dafa melni ñun amuñu commune ñun boñu gisé ñun dafa melni amuñu commune gisa li ñuy wax ni nañu ñepp deg dañu sonu dañu tayi dañu de ñun amuñu mer ndax gisuñu suñu bop fenn sentiruñu suñu bop fenn ta yor ay liggey kat nak yor ay jambar muy goor di jigen gisa jigen ñi tay ji 4h di matin lañuy yew camion yeen di yobbu mbur lañuy duggé fi man mi di wax ak yow ab jaay kat beñe la buma camion yu dugalul fi duma dugg ci ta 4h di matin la yewu atam mburu yi manu ñoo dugg ci atam mburu yi manu ñoo dugg ci atam mburu bi buñu waré andil mburu bu ñewé ba fi day pan deuxième car mburu duñ ko am sama beñe bi may beñe mom la jigen ñi di sax saxé pour ana am luñu ndéké wa légui comme ñun lan lañu bëgg ngeen ni avec ça ñun am nañu maire amuñu maire ñun gisunu suñu bop ci commune bi dañu sonu gisa yoon wi li ñuy def tay duñ ko nakal duñ ko bayyi lu mu laaj ni jox ko suñu laajé bakkan sax soxla nañ ko waaw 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 monsieur le maire moy monsieur le maire Tierno Diagne waaw
moy Moussa la maire Thiamo Diagne dang koy laaj mom kagn la gej keur Moussa Anne wala zone bi deug du fi am mu ñew ngeen ta du fi am mu ñew gisunu ko deguñu ko ñun amuñu maire ñun amuñu maire ah deug deug nak deug deug mbokk Sénégal deug deug luñu fekk fi keur Moussa Anne metina tisna parce que ku tok ay wèr mëno lek mburu a lolu metina beñ lañuy ndéké da ma leen koy jaay ndax atam mburu bi ma taggu ko fi ci dëkk bi atam mburu bi bu ñëwé fala lay débié day wiri pan giro mu taa ko ma bu ñëwé day débié pan giro man may nak beñ jaay leen ñu dogo ndéké d'accord kon gañi lolu yaakar na ni kenn ku ne dégg nako tay image yi ngeen gis ni muy filé keur Moussa Anne la actuellement auto bu ndaw mënta dugg auto bu ndaw mënta génn camion yo xey tay baré mais cioli ainsi foko na trek do mëna fa tay dem ba am ay menace dem gendarmerie dina dem duma dem dina dem duma dem te fi ak ci ngol nak ken xamul lan moy xew ci bërepp bi parce que amna auto yu bëgg dugg mënu ñoo dugg wa dëkk bi ñu ngi xaar nan lañuy def ba ndekki ndek sax defagu ñuko suba ba légui kon lolu metina monsieur Thierno Diagne ah wa keur Moussa Anne engagé nañ yew nañ taxaw temb pour nga defaral len sen dekk bi te jaadu na parce que keur Moussa Anne dekkub liggey kat la keur Moussa Anne dekkub jambar la tay ku xol kenn ku ne xamna ni cab yoyu gëna mag biir Sénégal yëpp keur Moussa Anne lañu dekk kon nak jeer ngeen.